miir lumière boobu noonu nga xam ne mi ngi jóge ci wëliwu yàlla bi di dem ci xajaral aswad ndax saatir bi bu ko tegee leer gi dafay bëtt saatir bi moo xam bant la moo xam chaise wala leneen leer gi da koy bëtt di dem leer gaa ngay dem fan ma ngay dem ci xajaral aswad te leer googu wax nañ ne yonent bi moo ci téye yàlla téye ci moment boobu noonu wëliw bi nekk en communion wala muminuna xaqan bi kiy julli nekk en communion direct ak yàlla subhanahu wa taala moo tax luy teggit bi mooy jullit buy julli kenn warul jaar ci kanamam waaye tamit ki nga xam ne mooy julli dafa war a xool fi nga xam ne foofu bërëb la boo xam ne bëriwul mbooloo mu dem foo xam ne fu calme la dem julli foofu moom tamit waaye tamit kuy julli lu tax yonent bi ne jar na taxaw 20 ans sur place bañ a jaar ci kanamam c'est parce que dafa am conséquence mystique yi ci nekk te conséquence mystique yi mooy romb boo romb rek mun nañu wàññi sa dund benn at fa tabarakallah